No way. Hello? Olvi. Be khana da ngay nalaw? Olvi, we so we yo ni sa yo yame ye ni. Ah, ok, d'accord. Kombo ye yo nga rappelem. Wap, d'accord, suma ye yo na la rappele. Ah, d'accord, si kanam. Ciao. Ok. Aujourd'hui, on s'est fait un autre truc. Il y a une... Oh boy, some Ben Seg, my warning. The more gumlin, my punk on your top. My memo hung mumbo, you say. Hello, baby. No, the more guinea, boy, it's my knee gallowally, your dad knee. My knee gallow, your tongue knee. Ah, si, ñoo tok ni ñi sama ñeñeo won ñan baado deug mo wax non souf duras ba même wax ak yow fils ñan baado toro day ay yaa way ci bay bakari kar aram lo kum ba cham fall ci man sur ci ay je noy say ay ñan baano ñara amari ñara amari bajan ñara ban yaa ñu sey kwa ke mu ndox ci wédam téléphone wa mé amani yi lay def bo mé wax ki deug na la bo xol xam nañu def ba xone mo wala ma lay wo ci kanam dé ha dafa jaab ni moram ba askan mo wala boy do need boy lu ngay mëna dul lé da xam ni ma la ko dakk fouf gis ni nga tay boy la sék ngay wéw la bala go sék boy yo yéra yéra Ça va? Ça va, c'est ça. Yo, chaque jour, je vais arrêter de me faire. Hé, yo, là, va. Je suis un homme qui a été musulman, quoi. Mais tu te fous de moi ou quoi? Eh, quand est-ce que tu es musulman? Maman. Eh, n'importe quoi. Léa, là. Eh, Phoenix, c'est le bon. D'accord. Alors, le maman, il est là. Allez, dégage! Allez! Allez, regarde! Mon problème! Bé, yo, d'où me quoi? Eh! Bé, là, là! Bé, oui, on m'a dit, mais Harou! Yo, Harou! Comment yo, d'un an, tof! Yo, eh, là, nous, on mette, bangay, Harou! Yo, comme, y'a yo, si, nous, à cœur! Hein? Le moment manque, y'a, bangay, motali! Bé, là, n'a de yo, bangay, Harou! Lula jara xaru est ce que ça va senegal ci bobu moma neexon sama bien yepp ñi sama carte banque mu ngi ci biir kay du keur gi mu ngi ci biir ciat ñaar auto yepp ñi ci biir jëna téléphone nga té ci ma déssone ci xaaliss yepp def na ko légui yow ban jaru xaru yow yeen na ko ba pare sama pare may tak sama bop ci balcon non non Je ne sais pas si tu es un homme.
bu lu xatul mel non jabar bin ci bit comme boy ñu dem ñep lool la bo ne bin benen bin bi ci bit lay and ak bin bi ci bit lay and ak may yaane ci deug fa goor goor yaalla bin bin sama jabar mu neema jëndal ma bin bin magal tuba bu ñëw di santé ko lu leer lu leer lu leer lool moy sa ko la tan lay dund mo na mo wa be yow ñene ma dal na mo na la ta xut mala ro bi ko ko yi lay def di jëme jëgal ba ko mo di jëme jëgal ma sama cristal bi bu ko jëndulé mo ni ayou be yow mi ci ne bo mami linger togn na mo no boy bu fay waxu mami linger de sang boy xolal ko ngay ne ko la laj nga fasé ko sang fasé lek boy lo fakh len dudul fasé waxu bi dara moy fasé lek sang moy fasé lek boy dayila ah man la ngara fasé hey le mon parang ko dat bi dafa deuguer de dal li xamna ni mom taw rek suma ko ci amé baax taw ara ma jima doxandu ci ala yaay du ñaka ma gis ci gaay amé Mr Bumble amé la war gay ko la gay tawfiq o gal ma xol wuluma dama solo won wéccat ñor dal yi mo mané bala ma koy gëné jox gaay ma jox ko sama gaay fi parce que dërëm bi du gëné gaal lu leer mako xolal o di dal yow lo ci fay rek ma jaalo est ce que wayi wayi mom mo lo wéccat rek la ci soxla est ce que wayi dama na 6000 mom 6000 baana de mais xaarama jima aj prix bala sa way xamni dama soxla mais xol wuyma xam nga ñu ñep genn lañ walu mu deglo wu 10000 francs la ci bëggoon d'accord yow xol ma fay 9000 nek baana mais amul benn problème non mais defal lool xam nga tay man isa duma ko sol comprend dama bëgg japp ci commande rek juste motax mais dama defal 6000 xaar rek dama xam nga grand pape bu baax xam na grand pape fay na ci 9000 francs xol ma jaay na ko momo gënal fofu ma koy jox boy 9000 day mu rom 6000 fay na mako ci jaay ko grand pape ko jaayila yow xol non oui ma sama gang ma ci doon japp si neuf mi dama rom 6000 dama nga jaxu grand pap dëgg nga gënul gal sa way mais ben la xam na ma la xol li jëndal affaire rek parce que ma jaalé ko moma gënal non xol lo ci téré yow 6000 xol lo ci téré non dama la fann wa dëgga 6000 mom mako wéssu quoi to sama sama gang jaxu grand pap c'est que neuf mi la la ci fay boy 9000 wala ngi 6000 oui ma mën nga ko ci fay mais dama nga jaxu grand pap mën la fay 9000 ba bu ma ci lek ak tamit comme rang hein essa ci nga fa les neuf mais neuf do mo simi do mo ci ako grand papa to sama gën la wala nga wa da ngay jënd wala jëndo non mais suma sen nga jaxu grand papa nako mo gën ma solo ko jayila nga da mer nak gëna saway buma laal jëndo na kon xamna afta yow fi ngay nek di jub jub ya gëna na fex ñëpp da ngay seytane bu mer wala c'est ça c'est ça non non c'est qui fait les 6000 l'homme de bo jub amé 1000 francs sax jëw na nek di insister tamit Oh, say that again.